alaykum rahmatullahi wa barakatuhu mbokk julit yi mbokk talibe yi ginaaw bi ma sante yalla sun borom subhanahu wa ta'ala julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki wax ak yente moy habdun da'ifun haqirun faqirun ila rabbih njogu jañ serigne salih mbacke ma ngi ni mbollem julliti yalla yi jik yi nga xamne dana ko lim ci cheikh salih mbacke ma ngi ñaan ci barkeb alquranul karim barkeb sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko partage lu mat fukki nit mbollem lo commencé di gis aduna yalla nako yalla egalete barkeral ko te la sun borom di dik ñi nga xamni ñom lay wax ci alquran nan innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im wala innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu yalla na nga ca bok ci barkeb alquranul karim barkeb sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam barkeb cheikh ahmed bamba radiyallahu ta'ala anhu muy jikko yi nga xamni mang koy lim ci cheikh salih mbacke bi ci ñeuk moy lewet neewi wax reey jëf bari yermande mandu mana muñ ragal yalla bëgg serigne touba bëgg sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg jaami yalla yi bëgg lu bax bañ lu bon mana muñ am yitte am fulla am ngor am diine am jom am fit am xam xam am kersa am teggine am sutura am teranga xam teranga bëgg gone bëgg alquran bëgg jàngale katub alquran gëm ab dogal mo xam muy dogal bu neex mo xam muy dogal bu naqari lima wax legi fulla ak fayda da am lu ci serigne touba waxon mune fulla moy fulu bax yam nga yam fa fayda moy lepp lo xamni ya nga ci dugg na nga ci wetliko yalla ak neew doole bu mu la ci tax nga delu ci ginaaw lepp lo dugg rek wetliko ci yalla ku ko partage lu mat fukki nit lepp lo commencé ci sa aduna yalla nako yalla sun borom barke dan xanaan wax rek la yonent yalla suaybu dan wax in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.